rajab daal mooy caabi weeri yiw yi mooy caabi weeri barke yi mooy caabi weeri yiw yi mooy caabi weeri barke yi ba tey mu des ci képp koo xam ne yëg nga ci sa bopp ne li ma jàdd bari na li ma juum bari na li ma def ci bàkkaar bari na ba tax na sama téere de war naa tilim ndox ku fi mu ne te loolu ñun ñëpp dañuy wax ne jot na nag ci kooku ci man ci yow ci ñëpp nag ñu xam ne li tilimoon ci téere bi li tilimoon ci xol bi li tilimoon ci yaram bi waxtu fóot ko jot na waxtu setal ko jot na waxtu weexal ñuul ya amat jot na ci koo xam ne sànkoon nga sa dund koo xam ne yàqoon nga sa temps koo xam ne moyoon nga jot na nag sëkk ñu tuub defaruwaat fóotuwaat laxasaayiwaat ngir mën a dox jëm ci kanam ci weer wi allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa balighna ramadan kon mbokki jullit yi ni ñuy dundale ramadan nag li ñuy dundale sha'ban nag bari na ci ay dëkk bu nekk ñu ngi koy dundal am na ñoo xam ne bu weer wi teroo rek dañuy daal di tàmbalee jàkk joo dem da ngay fekk ñuy nafaraat téere bi ñuy wax saxiixul imaamul Buxaari dëkk yu bari dañ koy def di ko def ba nga xam ne bu ñuy wax kazu rajab mooy guddik fukk ak juróom-ñaar nga guddikee ci lañ koy xatmu dëkk bu nekk wala bari na ci dëkki arab yi léegi nga xam ne bu dikkee dañuy daje bu wax weeru teroo rek ñu daje ci jàkka ji di nafaraat lañ jàngoon saxiixul imaamul Buxaari yi moo ci ëpp luñ koy def waaye nag ñun ci suñu biir am na nee nañ koy màggale ñu yaakaar sëriñ diw sàngam am nañ koy def di tuddee laylatul xatmiya Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu suñu wàll gi it ñu ngi ci màggal guddik juddub kenn ci suñu sëriñ mi Cheikh Mamadou Fadal xam ne ñu bari weer wi màggaay weer wi ñu bari yàlla cëral leen ci waaye nag dafa am xew-xew bu ci gën a mag nga xam ne julli yëpp ñoo ko bokk mooy ci la julli xew julli mi nga xam ne mooy kenn diine ci la julli xew ci la suñu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli nga xam ne loolu rek bu ñu bàyyee yi ma njëkk wax yëpp bu ñu leen bàyyee fële nga xam ne yooyu yeneen la mbir mi dëgg-dëgg nga xam ne farata ji mooy màggal la goo xam ne ñëpp ko bokk julli ñëpp ko bokk ndax war na cee feete liñ am li ci gën a foor muy julli ci guddi gii di ñëw ci biir weer duñ ko am ci guddi fukk ak juróom-ñaar kon yàlla may ñu fekk ko ñu ñëpp te lu ci njariñ ñu bokk ko jariñoo mbokk yi weer a ngi nii yoo xam ne ginnaaw ñun suñu diine ñu bari ci ñun ci di jullit du ñëpp nag dañoo farlu ñu bari ci jullit dañoo farlu ci bëgg def lu baax ci sàkku tuyaaba fu ñu toll weer a ngi nii yoo xam ne sàkkukaayu tuyaaba la weer yoo xam ne weeru wut yóbbal la weer la woo xam ne weer occasion la ngir dabaatal li rawoon ak it tuub ci li nga xamante ne ay njuumte leen nañ ci góorgóorlu te xam ne dund gi ñu nekk luy jeex la te li ci gën a yéeme ci jeex gi mooy ñun ñi toog ñëpp ak ñu ñuy déglu ci waxtu yu ñu nekk kenn xamul ndax da nga ko fekk waat subaam déet boo ko fekk suba xamul ndax da nga ko fekk ginnaaw subaam déet boo ko fekk ginnaaw suba xamul ndax da nga ko fekkee weer wi di ñëw xamul ndax da nga ko fekkee déwén nga xam ne kon wa kullu maa huwa aatin rek xarib dund gi day jeex tey dem jege na te fañ jëm dara lu baax du fa doy dara lu baax du fa doy kon buñ jógee weer yu mel nii li ñu war def mooy takkaat suñuy laxasaay te yokk lañ daan jëf nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na wala borom xam-xam yi nee nañu alkayisu ki muus dëgg man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawt maanaam ki muus dëgg te am xel mooy ki nga xamante ne jëflante nag bakkanam ba mu tàmmal ko jëf loo xam ne da koy amal njariñ ginnaaw bu faatoo waaye wal aajizu ku lottu ki dëgg man atbaa nafsahu hawaa wa tamanna ala llahi al amaani mooy ki amul xel dëgg te ñàkk solo mooy ki nga xam ne feex na ba topp bakkan not ci moom ba noppi muy mébét di teg rek bu déwénee bu subaa bu ëllëgee bu beneen yoone yaakaar ne dafay des ba faaw te fekk loolu demewul noonu kon nañ góorgóorluwaat bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu nangul ñu suñuy def benn borom xam-xam boo xam ne li ma wax lépp daf ko tënk ci ay way wax ne bayyid saxiifataka sawdaa fi rajabin bi saalihi al-amali al-munji min al-lahabi shahrun xaraamun ataa min ashhurin xurumin iza daa allaha daa'in fiihi lam yaxibi tuuba li abdin zaka fiihi lahu amalun fa kafa fiihi an al-faxshaa'i wa riyabi
nee na rikk waay yow mi nga xam ne sàggan nga ba sa téereb jëf ñuul bu weeru rajab ñëwee anga ko weexal ci jëf yu baax yoo xam ne mën na laa musal ci lakk-lakk sawara ëllëg mu ne weeru tedd nga woo xam ne dafa bokk ci weer yu tedd yi ku ci ñaan yàlla du tas sa yaakaar mukk ci weer yu ñu nekk mu ne texe nag ñeel na jaam boo xam ne fexe na ba sellal ci jëf te baril ko fexe na it ba lépp luy sikk lépp luy ñaawteef mu sori ko boppam ci weer bi ak yi ko jiitu yëpp aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah al-alim al-azim li wa lakum wa ya fawsal mustaghfirina astaghfirullah alhamdulillahi wa kafa wasalaatu ala nabiyi almustafa wa man bi aathaarihi iqtafa wa bi ahdillahi waffa wa salaamun ala ibaadihi lasina stafa mbokk yi bokk na ci li gën a fàttaliku ci li war ab jullit mu sonne ko ci bis yu tedd yi ñu bokk ñu nekk mooy ay jëf yu baax yoo xam ne suñ boroom ku ko ci def dana la ko yokkal dana la ko fulal te it dana la ko yokkal ci sa yóbbal ba nga xam ne moom ngay wut ngir bu ëllëgee dana tax it ramadaan wii di ñëw nga mën koo tàmm bu lu baax yi nga ci war def nga mën koo def bu baax a baax bokk na ci jëf yu baax yi ñu ci war a def nag bi ci jiitu mooy tuubal yàlla tuub gu sell ci bakkaar yu ndaw yeeg yu mujj yëpp yu mag yeeg yu ndaw yëpp bañ ci xeb benn ñëpp di tuub delluwaat ci seen suñu borom di ko tuubal dëgg-dëggi tuub bokk na ci li nga xamante ne taamu nañ ko bu baax a baax ci weer wi ndax weeru tuub la waxtu tuub la waaye weer wi daf cee raw suñu borom moo ko wax wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuun rek waaye yéen jullit yëpp da ngeen tuubal yàlla ndax ngeen am jàmm ñaareel bi mooy ñu tudd yàlla lu bari ci weer yëpp la baaxee la waree it waaye weer wi ñu nekk moo ci raw suñu borom moo na ko digal yaa ayyuhal lazina amanu udkurullaha zikran kasira wa sabbixuhu bukratan wa asila yéen ñi gëm di ngeen tudd yàlla tudd gu bari te di ko sàbbaax suba ak ngoon ñetteel bi mbokk yi wala sax wala ma àgg ci ñetteel bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci li aaya bi mu wax léegi buñ demee ci Tirmisi sunanam ak Bayhaqi ci sunanal kubra dañu fekk addis boo xam ne Abdullah ibn Yasr moo ko wax radiyallahu anhu nee na am na benn waay bu mos a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de li ma lislaam wax ne baax na bari na lislaam dama wax yu baax yu bari waaye bari na ci man daal ba xamutuma lu ma ci war a jàpp ak lu ma war a bàyyi ma bëggoon nag nga wax ma loo xam ne ci laay ngooy noonu la ko waxee fa axbirnii bi shay'in atashabbathu bihi loo xam ne ci laay ngooy sallallahu alayhi wa sallam ne ko fexeel ba saw làmmiñ muy tooy foo toll ci tudd yàlla laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah fexeel ba saw làmmiñ foo toll muy tooy di tudd yàlla di wax allah astaghfirullah di tudd yàlla ñëpp xam nañ ñu koy defee xam nañ tudd yàlla xam nañ yàlla lu mu tudd ñu di ko tudd kenn ku ne noo ko mën a wooye rek tam bokk ci turam yi nga di ko wooye noonu mu bokk na ci tudd yi ci gën nag mooy jàng téereb yàlla bi tilaawatu kitaabillahi subhanahu wa taala bukratan wa ashiya inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabur li yuwaffiyahum ujurahum wa yasidahum min fadlihi innahu gafurun shakur suñ borom nee na ñi nga xam ne dañuy jàng téereb yàlla bi day taxawal julli te leen yàlla may akus tuut ñu di ko bokk ak jaami yàlla yi ci lu feeñ ak nëbb nee na ñooñu ña nga yaakaar yaxant boo xam ne du lamb mukk ña nga yaakaar commerce boo xam ne du lamb mukk ndax yàlla dañ leen ko fay ba mat sëkk ba noppi mu dolli leen ci mbaaxam gi subhanahu wa taala kon mbokk yi ay yoon a ngi nii nañu xir ci tudd yàlla nañu xir ci jàng téeréem bi nañu xir ci teral suñu cër yi ñu yàlla jox ci julli ak woor ak mboolem xeeti topp yàlla yi allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa balixna ramadan ñetteel bi mbokk yi mooy woor day jaamu yàlla gu màgg la boo xam ne at tashri'ul ilahi day xemmem loo nañu ko lool xemmem lu bu feddliku sax nga xam ne waxtaan wi xaw naa gudd waaye na ngeen xam ne daal woor baax na waxtu wu ne waaye woor ci waxtu wii ñu toll moo gën a baax ñeenteel bi mooy saraxe bokk na ci jëf yu baax yu rafet yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala ma ngay leeral mbiram
li nga xam ne leen ko def waaye bu ngeen ko defee lu ngeen ko nëbb lu ngeen ko nëbb rek moo gën a baax in tubdu sadaqaati fa ni'mahi wa in tuxfuha wa tu'tuha al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'aatikum wallaahu bimaa ta'maluuna xabiir. nee na sarax yi de baax na lool bu ngeen ko feeñalee ba ñëpp dégg ko de baax na waaye bu ngeen ko nëbbee ba jox ko ña ko yelloo it moo gën a ti kon mbokk yi yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne nekk na ci weer wi nañ ci góorgóorlu bu baax def ko balaa bis di ñëw kenn kon naan ko may ma saraxe dee na jaax taxaw si kanam ngaan may ma saraxe wa anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawlaa axartanii ilaa ajalin qariibin fa asaddaq nee na yàlla nee na saraxe leen ci li ngeen yor balaa dee egsi ngeen naan yàlla ay ba ma mayoon tuuti rek ma dem sarax yi da ci ñëw ma dem baaxi day fekk booba alaana rek la ñuy wax booba waa xarat ni boo ma mayoon tuuti ma dem saraxa ji waaw ku mina saalihiin ma bokk ci gaa yu baax yi am dana baax xaar ba booba na nga di ko soo wax du amati njëriñ fexe ba di ko def nii tey moo ko ëpp njëriñ allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa balixna ramadan mbokk jullit kon weer a ngi nii bu baax nañ ci góorgóorlu yàlla nañu yàlla woyofal suñu cër ban man cee sàkku tuyaaba buñ ko ci sàkkoo yàlla nañ ko jàmm yàlla ñu ci moy ko buñ juumee bu moy ko it lu mu rëy lu mu ñaaw yàlla nañ ko yàlla jéggal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba boykat yi di wax ne yaa abdu aqbil muniban waxtanim rajaban fa inna afiya amman taaba qad wajaba fi haasil ashhuril abwaabu qad futixat li taa'ibiina fa kullun naxwana haraba xatu rakaiba fi abwaabi rahmatina bi husni zannin fa kullun naala ma talaba wa qad nasarna alayhim min taatufina nasaara xusni qaboolin faaza man nahaba kon mbokk jullit yi ñu ngi ñaan sunu boroom luñ ko tooñ bu ñu jóge fii ñu nekk laa tadaa lana zanban fi haazal maqaami illaa gafarta wala hamman illaa farajta wala daynan illaa xadayta wala maridan illaa shafayta wala adwan illaa xasaltahu wa xasastahu allahumma ansur man nasara diin waxzul man xazala almuslimin wa kun muizan lana min charri zi xasadin ma charri fammin wa charri alayni yallaahu wa charri sihrin wa charri alxalqi insihimu ma jinnihim wa zawaati summi yallaahu waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa sallin ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin